يا وطالي بشيخ بي اسكا يا يوان جل زيارو جنرال بي يا وطالي بسرين با بكر سي بي اسكا يا يوان جل زيارو جنرال بي نان لين دم دي زياري ماي دكتور تاريخ بي bari fay tank ayufa de len dem di ziyari mbay nañu daan def ci dundam war na no jombu gannaawam di fa gej mbañu di fay mam cheikh neena mosu fe am benn nof lay mebetam modi ñun ñi di njabotam sowe ëlëk fam way len dem di ziyari mbay nañu daan def ci dundam ni mbax wi taw nako fi geju leer yi baw nako fi galu sunna koste na fi wax bi moy ti wawano diaru general bi le 13 mars lay doona.